dal leen ak jàmm ñu koy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbali ak li nga xamante ni si moo di Le Quotidien yéenekaay Le Quotidien yéenekaay dikkaat na ak lu doy waar impact naka ci hausse denrées des ménages maanaam yokkuteeg duñu gi naka yéenekaay bi ne na am na njëg loo xamante ni faaw askan wi fay ko ndax booy xool naka lu tolloo ko 314 000 doomi aadama yoo xamante ne fi ñu toll ni soxla nañu jàppale leen ci wàllum dund ndax seen loxo jotatu seen gannaaw xiif dëgg moo leen di rey ci boobee jamono la solo yéenekaay di xayma ne capacité raffinage naka la SAR naka moo ngi monter en puissance ndax jóge na ci 1,2 jàpp 1,5 de millions de tonnes yoo xamante ni si at mu ne naka daanu ko am ci pétrole brut yéenekaay bi ne objectif moo di fexe bu atteindre 3,5 ba 5,5 millions de tonnes naka ci at mu ne at diggante 2025 jàpp 2035 triplement de capacité de production de la Sénélec yéenekaay bi ne naka lañ doon produire bëgg nañ mu jógee ci benn naka jëm ba ci juróom-ñett naka ubbil yéenekaay bi nag yéenekaay boobee dikkaat na ci leneen te moo di loo xamante ni si am na ngëneel lool ci wàllu wér-gu-yaram café ak citron yéenekaay bi ne cocktail la boo xamante ni si am na solo lool ci wér-gu-yaram boobee jamono yéenekaay xëy nañu fas daal leneen te moo di mbiru Ndella Madior Diouf yéenekaay bi naka moom ak i naataangoom naka neen lañ condum ca kaso ga boobee jamono itam ñi nga xamante ni ñu war a église bi ñoom lànk nañu ne fi ñu toll nii la évêque ba waat nag doon ci ànd ndax duñu ànd nag kon ko xamante ni si dafay daganal wàllum góor jigéen réew mi quotidien dikkaat ci transparence scrutin présidentiel le serment de Sidiki Kaba ministre de l'intérieur fi ñu toll nii joxe na ay dëggam joxe na naka ay engagement am nee naka fi ñu toll nii élection yi amul tiit amul ragal dinañ ko amal ci anam yoo xamante ni si mooy gën a jekk mooy gën a leer te du am benn jafe-jafe Vox Populi xëy di yéegaliwaat kàddu yu maître Sidiki Kaba ay digle nag la dal dee joxe ak administration territoriale nag engagé na ngir relever le défi de l'organisation fi ñu toll nag lépp la nga xamante ni moo la ci wàllum organisation yéenekaay bi nee na moom tëggu na ci dinañ ko def ba mucc ayib nag affaire politico-judiciaire manifestation meurtrier de juin liberté civile nag politique en péril jeu électoral tronqué 2023 de tous les excès yéenekaay bi ne fi ñu toll 2023 dootuñ ko gaaw a fàtte bu ñu sukkandikoo ci Jean-Charles Biagui enseignant chercheur sciences politiques ca UCAD nee na nag at mi nag daanaka image du démocratie Sénégal bëri na si loolu loo xamante ni si dafa xajam entre ambition ak quête du buzz yéenekaay bi ne bari waayu candidat ndekkati yoo am na si bëri ñoo xamante ni si buzz rek lañ ci doon ut yéenekaay bi di fësal nekk bari waayu candidat bi moom bokk na la ko waral moo di éclatement coalition yi bokk na ci Benno Bokk Yaakaar Yewwi ak Wallu loolee tax nag yéenekaay bi ne moo ëpp foofu li tax nag yi fi gën a tàggatem leneen li tàggatem boon ci at mi nag accident cyclo yéenekaay bi ne bilan ba jóge woon na ci 40 yem ba ci 70 maanaam juróom-ñaar fukk ñoo xamante ni ñàkk nañ seenu bakkan secours yi nag ak souffrance rescapé ak groupe WhatsApp yi yéenekaay bi nag xëy na see dikkaat ci loolu nga xamante ni moo xewoon ca cyclo ti jee yu mag jojee yóbbu woon ay bakkan yu bëri tirage au sort naka pour le contrôle des parrainages yéenekaay bi ne grand test moom vers palais mu ngi noonu ay étape la boo xamante ni dafa am solo loolu laata présidentielle bi pari risqué nag pour les grands yooyu nag am na si lu bëri loo xamante ni si ñu ngi leen di xaar yéenekaay bi xëy na koo fësal libération xëy fësal leneen moo di kër yërmande ak conclusion yi nga xamante ni si moom la enquête dara fësal naka ci mbir moomee yéenekaay bi ne naka jàpp leen la ca gën a fës moo di wàllum business Ndella Madior Diouf foomee lam doon óotu moo di koppar naka ci ñi nga xamante ni si ñoo jur xale yooyu naka moom naka yéenekaay bi xëy na see tàqan yu bëri ndax ñaar ci juróom benn bébé yi nga xamante ni dañoo ñàkk seenu bakkan la leen rey moo di biberon maanaam meew ma leen doon jox naka amul leen loo xamante ni si baax na adapté wul ak seen wërgu-yaram loolee moo leen ñàkkale seen bakkan Ndella Madior Diouf ak assistant vigile ak ñaari animateurs yi Safir FM ñoom ñu fintoori naka yóbbu nañ leen ca kaso ga nu ñuy moom fintoori naka ñoo ngi si contrôle judiciaire cay mbir mi mooy bés bi le jour yéenekaay bi ne dernier message à la nation Macky comme Senghor nee na ay adjeux yoo xamante ne si bu président Senghor defoon na ko ci atum 1980 discours sans pression un bilan un candidat à vendre yéenekaay bi jot na koo fasal nee na Diouf ak Wade ñoom amuñu chance naka wax au revoir ak askanuk sénégalais ndax baataa ñuy dem si askanu sénégalais dañ leen a duma ci élection yi ñu jaaree ca pot ga dal dee ñibbi stade yéenekaay dikk na ci CAN 2023 liste élargie naka avec les représentatifs yéenekaay bi ne na Aliou Cissé ndax du tiit seen rëmu Sadio Mané en tout cas nataalam fës na loolu ci at seetlu mu xëy lak dal jël loxoom ma teg ko ci gémmi gi mel ni nag ku sengéem suñu làmb yéenekaay ak Modou Lo mi doon def open press naka la mu xamle moom mi war a jàkkaarloo Boy Niang la mu xamle rek moo di dina gën a wanewaat dooleem dina gën a wanewaat ne moo mun waa Pikine keroog altine buy dajeek Boy Niang doomu Pikine bi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg